te ñëwul. gis nga sama àndandoo yi ca gannaaw sengem si laa leen jàppe balaa kenn ñëw ci ñoom dana am weer wala ñaari weer. bokk na ci kilifa yi seere ci sëriñ bi boroom xam-xam bu mag Cheikh Abdallah Attamakliyu Daymaaniyu radiyallahu taala anhu wax na te dëggal na te rafetal na: alaamin ila daari salaami wa tuuba ida qifta min raybi zamaani xutuuba li tazfara min gawsi zamaani bi nazratin tanaalu biha husna almaabi wa tuuba. ñaari bayit yi ci sëriñ bi laa leen mokkale. moo ne ma ndax xam nga ñaari bayit Abdallah? ma ne ko déedéet. mu wax leen ma mokkal leen ba mu leen waxee. xam itam bu wér ne damay junj loolu mu wax ci gawsu zamaani di ko dëggal ci waxam ji. boroom xam-xam bu mag Cheikh Abdullah ibnu Salaahi Tandaqiyu al Buhbiniyu radiyallahu taala anhu bi mu siyaaree sëriñ bi ca njaareem am na xasiida gu mu def bayit wa ca gën a ràññiku moo di: la in fuqta kulla al awliya mutaaxiran fa xayrul baraaya fi lxuruuni al awaaxiri. boo kawee wàllu yi yépp te mujj ci jamono mën naa nekk, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka noonu la def ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam. wallahu alam. Abdullahi mii moom la sëriñ bi doon wax. Abdullahi am na xasiida gu fi nekk goo xam ne ku ko mokkal di su ko laaj ci bàmmeelam mu ne laa ilaha illallah anamu. sëriñ bi ne ko mi ngi fi Muhammadul Amin mii. mu ne wallaahi danaa ko mokkalloo samay doom ak samay jigéen ak samay jaam yu góor ak yu jigéen di lim. sëriñ bi di ree. moo di xasiida jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zahzahtu lain. sëriñ bi moo ma nettali bu yéeme boo xam ne mësuma koo dégg. dane ma sama mbokk am na bis may jàng sama dog ci alquran bi ma ubbee kaamil bi yàlla mi man lépp wuññal ma bis ba ma doon wax ndax yàlla wuññal ma bis ba mu doon wax ndax duma seen borom. ma gis xew-xew ba lépp, gis mboolem yonent yi yépp sallallahu taala alayhim ñu bari gis yonent bi gis mboolem yonent yi yépp sallallahu taala alayhim ci bari mbooloo, ñi bari mbooloo ak ñi néew mbooloo. gis wàllu yépp radiyallahu taala anhum ñi néew mbooloo ak ñi bari mbooloo. ba gis jëmm joo xam ne mooy sëriñ bii ñi ko topp bari lool ba fees gox ya mu génn ci barab bu sell ba sori tuuti gestuwaat barab bu sell ba ne kan moo may jottalil saa boroom ab bataaxel lu man ñaari yoon wala ñett. sunu boroom dëppale ma dëgëral ma ne ko man. mu gestu ma ne ma ndax du diw? ma ne ko waaw. mu ne ma boo ko defee bu nu ñëwee àdduna danaa la defal nangam neel saa boroom mu dolli ma ñi ma topp dañoo bari te bëgguma lu dul luy seral seeni xol wala wax ju mel noonu. ma dugg wax ko na mu ko waxee, gis lu bari lool génn jëm ci moom ak leneen lu bari ba ma dégg mu ne doy na ma door a dem. eskay moom ci kilifa yi jóge ci Cheikh Saad Abihi la bokk. lii bu mu faatoo laa ko door a nettali ndax moo ma ko waxee woon noonu. sama xarit la lool, nekkoon itam xaritub sëriñ bi. mas na maa yónni ci sëriñ bi doon am ku mu koy bëgg soxna ci ay doomam ne ma nee ko sàkkuwuma ko ngir lenn lu dul xir ci lu may jaxase moom ci fii ak fanu jëm. sëriñ bi ne ma mbir mi noonu mu ko waxee ni la amee. ma son nañu ma sàkku ci lu mel nii ba may nekk ci seen suuf te moo di dencal ma ci seeni doom. ma ne leen wuute kaada yi mooy bañ loolu du leneen. maandu na te dëggal na. bokk na ci kilifa yu mag yi seere ci sëriñ bi alxaaji Ibrahimul Bagdaadiyu. moom bokk na ci arab yu yéeme yi lool. ba muy jóge Bagdaad bariwul ku mel ne moom ci xam-xam foofa. sëriñ bi ci boppam moo ma nettali ne booba moom du ma ko daan gis. booba moom du mag daana gis alxaaji Ibrahim daan fotoog way juróom ak Xaadima Jaxate Kale ak Lat Joor. gis na ko itam mu toog ak ñaari sëriñ yi ca lalub sëriñ Buubakar Faal mu leen di wax lu leen yéem lool ci nettali xam-xam ba mujj Xaadi mënut a téye boppam ne woo leen diw. booba man lay wax. mu ñëw bind xam-xam bu bari bi ci ay way ndax mu bañ a réer. ma ñëw di bind lu bari ci ay way muy wax. ma dégg sama way jur naan musumaa gis ku mel ne naar bii ci bari mokkal ku dul alxaaji Omar Fuutiyu radiyallahu taala anhu. moom fu mu toll albuxaari yu nee na lay wax wala muslim nee nañu laaj nañu ko buur bii nu mu tudd mu ne Lat Joor. mu bég lool ci loolu xolam sedd. ginnaaw lu man ñaar fukki at wala lu ko jege ginnaaw bi sëriñ bi jugee ci tukki bu barkeel bi la dajeeg moom aju ci moom fàttali ko la amoon mu yéemu lu bari. wax nañu ne lu waral mu jaayanteeg sëriñ bi daa masa ànd ak moom ci ab tukki ñu bokk yendu ci genn garab. alxaaji mii nag dégg naa ci sëriñ bi mu ne daana fóon mu daal di génne jumtukaay bi muy fóone def dara ci loxoom ne ko loo wax ci lii. sëriñ bi ne ko defal te bul laaj. mu ne ko mënuta ñàkk ndax wuute yi da cee bari, am ñu koy daganal am ñu koy araamal. sëriñ bi ne ko bu fekkee noonu la daa lënt ci yow
mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko gis nga Laxdari yu mu ne ko waaw. sëriñ bi ne ko wax na ci tàmbali ba ne daganul ci menn mag muy def dara te xamul àtteb yàlla ci moom. mënoo woon a taxaw ba xam àtteb yàlla ci moom. bi sëriñ bi waxee lii mu wedamal ko yegg ko fu sori mu sëgg lu yàgg si gi ne ko seeral ne bàyyi naa ko ngir yàlla tabaaraka wa taala daal di jug suul ko ak la ca nekkoon. ci bis bi wala ginnaawam la jaayanteeg sëriñ bi. ba ay mag yégee jaayante gi mu jaayanteeg sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaar lahu lañu ko tàmbalee di yedd ngir ni mu doone kilifa ak ni mu baree xam-xam. naa ko lu tax ngay jaayanteeg nit ku ñuul kii ak ni nga toll. mu ne leen man ba may génn Baxdaad lii ngeen xam moo nekk ci man, waaye amuma woon jenn itte ju dul ku jàpp ci sama loxo. bari na lool ay boroom xam-xam ak i wàlli yu ma dajel, waaye li ma bëggoon ci moom laa fóone ak xetam. moo tax ma aju ci moom jaayanteeg moom ñu door ko dëggal dogal ko ngànt. bi mu ñëwee ci sëriñ bi nettali ko loolu ay nitam def ak yeddi la ko sëriñ bi bindal lii di ko xamal ni mu mel ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wa barak ak ni mu koy liggéeyale ci liggéey yu kenn mënul. di ko xamal ba tey ngërëm gu ko yàlla tabaraka wa taala gërëm ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wa barak ak mbooleem ay xalifaam ak borom werdi yépp radiyallahu taala anhum. bismillah. barke borom Tuubaa. wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. amma baadu fa fi nazmina masaalikil jinaan fi xidmatil mutahharil janaan haazihil abyaat. man zannani gayra xadiimil Mustafaa fa innani axdimuhu bima stafaa. axdimuhu ila duxulil janna daaril xaraari wal munaa wal minna. man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada. fa garrahu dalaalu wal idlaalu yanqaadu li minhu bihi lxalaalu. madaxtuhu xablu ladaa libar wali madaxan wana an mislihi kullu wali. madaxtuhu madaxan ladaa maa yomba maha uyubiya wa kaffa zamba. madaxtuhu inda unaasi galwa madaxan kafaaniya alcida walbalwa. wa fi xidmati lahu alayhi bi alihi wa sahbihi salaatu wasalaam qultu minni ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatahu ila alqiyaami uddimat. radiya anni sibtuhu aljaylaani alayhi ridwaanu alladi aclaani. radiya anni sibtuhu abulxasan alayhi ridwaanu yuqallidu alxasan. radiya anni sibtuhu tijaani alayhi ridwaanu mubiidi aljaani. radiya anni alxulafaau alarbaca xustu rida almuqarrabiina almutbaca. man lam yakun anniya yarda falkarim radiya anniya ridan laysa yarim. jazal ilaahu almustafa xayra jaza kama taqabbala wa wacdan an jaza. salaatu man karamuhu yalqaani ala alladi duna almira alqaani. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. lii day junju ne ñi ko doon yedd dañoo xamul dëgg-dëgg mbiram, waaye lu tee ñu waxoon la waykat ba waxoon ca kamu xamul. yaa man xaqiqata amrihi lam adrihi yaa layta shi'ri ma xaqiqatu amrihi. yow mi ma xamul dëgg-dëgg mbiram ak a neexoon ma xam dëgg-dëgg mbiram. wallahu alam. bokk na ci li ñuy nettali ci séerey mag ñi ci sëriñ bi nee nañu seex Muhammadu bnu Habibi Rahman at-Tandaghi saa suñu tuddee sëriñ bi fi moom day yëngal boppam ne kookee saa su ma ko njëkkee fekk ko ci sama kanam wenn xur wala ñaari xur. saa suñu tuddee sëriñ bi fi moom day yëngal boppam ne kookee saa su ma ko njëkkee fekk ko ci sama kanam wenn xur wala ñaari xur. sama mbokk Muhammad Abdurahman ibnu Salik ibnu Baabal Alawiyu nee na ma xalifa ak Seex Ahmadu ibnu Buddin tey doomam ju mag Muhammadul Amin moo ne ko sëriñ bu mag bi ak wilaayam fis na lool ci ñëpp ci firnde yi ak seere yi. amul kenn ku baax kuy weddi ak wilaayam. bokk na ci seere yi lii ma Muhammad ibnu Ahmad ibnu Aliyinul Yaqubi yi nettali. nu gën koo xam ci Muhammad Tuuba ngir sax gu mu fi sax lu yàgg ànd ak sëriñ bi. nee na ni mu ko baaxoo defee di siyaare ay nijaayam mas naa romb ci koo xam ne kenn la ci jamonoom te sopp yonente bi lool sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak. ak sëriñ bi mu ne ko nuyul ma sëriñ bi te siyaareel ma ko te ne ko maa ngi sàkku ci moom am mbubb mu jóge ci moom mu yaramam laal mu may barkeeloo.
ba mu ko waxee sëriñ bi mu bég lool jox ko njiit laay lu ndaw loo xam ne moom la daan jiital te moo di turki ci wolof ne ko gaawal yët ko mu ñëw jox ko mu bég lool tàmbali di ko fóon di ko teg ci boppam ak i bëtam ñu bari ci nit ñi dégg ko ñu bari ci nit ñi dégg ko ku dikkati ci moom ne ko ma barkeelu ci ba mujj mu sànku ci moom mu waxaat ko ne ko demaatal ci sëriñ bi ne ko nit ñi sànk nañu sama barkeelu ba na ma mayaat baneen mu ñëw wax ko sëriñ bi mu bég lool joxaat ko baneen mu ñëw jox ko mu sant yàlla lu bari tagg sëriñ bi lu bari sant itam li mu ko defal moom Muhammad Tuuba ne ko budul ko nag aju gi nga aju ci moom danaa wax ci yow dara waaye aju gi nga aju ci moom moo ma fiir ci yow. bokk na ci séere yi ci sëriñ bi li ñuy nettali ci doomi mbokkam Ahmadu Yoro Muhammad nee nañu ay àndandoom dañu ko doon yedd ci néewug li muy siyaari sëriñ bi mu ne leen wallaahi bëgguma samay tànk di ma yenu jëme ma ci moom te fekk lu toll ne aw fepp ci àdduna nekk ci man waaye maa ngi koy siyaar fu ma nekk eskay amul ku gën a tedd Muhammad te doy na seere ki ëppoon ci néeg bii lu mu daan taqoog sëriñ bi te gën a rafet ay wax moo di Ahmadu bnu Abdullahi moom moo bokk ak ñaar ñooñu ndey ak baay moom daa biloon ci sëriñ bi ne benn bakkan mas na maa fekke sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu di jàng lu génn xasiida ba ñu jàng bayit wi taqdimu Ahmad bnu Abdillahi yaarifuhu gayru gabiyillaahi mu ne nañu ma indil Ahmadul Aaqili yu ñépp di yéemu bi mu yegsee sëriñ bi xamal ko ne dañoo tudd bayit wi mu fàttaliku ko mu bég lool sant itam moom Ahmadu mi Dakar la faatoo bàmmeelam foofee la nekk siyaar naa ko bokk na ci séere yi ci sëriñ bi lii ñuy tudd ci xabalum nu mbaay ad-Daymaani nee na daa toog jamono ji yàgg di sàkku sunu borom wan ko maqaamum sëriñ bi ba am bis mu jéggi dayo ci sàkku gi ñu ne ko du ngeen xam ci sëriñ bi lu dul mu ubbi toog di daje nit ñi ngeen ne kii moo di sëriñ bi wala mu tijji mihraab bi taxaw di julli ngeen ne sëriñ bi moo nu jiite ak yu dul yooyu ci ay mbiram fàddu na leen man maa wax ne lii day nduroog waxi Uwaysul Qarniyu sayyidu taabiin ju mu waxoon lenn ci saxaaba yi ne leen du ngeen jot ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam lu dul ak keram ñu ne ko ba ci Abu Bakrin mu ne ba ci Abu Bakar xabal mi wax na ma ak karaama ci ab goroom bàyyi soxnaam nee na mas naa nekk bis ci ab xaymaam doomam ji di ko teeñ ci boppam mu jékki-jékki jóg gu am doole génn ci xayma bi dóor tànkam ci ak weñ ñu dégg tànk bi ni mu dele ci weñ gi mu damm te gisuñu genn weñ foofee ba ni mu faatoo wérul ba mu xamee ba ximmi ñu laaj ko mu ne daa gis wàlli wu nekk nit ku ñuul ñu koy jéng ci weñ mu bëggoon koo xettali dóor tànkam ca weñ ga ngir damm ko tànkam damm yàlla na ko yàlla yërëm te nangu jëfam njëkk muy faatu bégal na doomi Daymaan ci alal ju bari bu wàlli yu woowee dellusee waaye noonee mu ko waxee ni la amee bi sëriñ bi dellusee da leen a jàppe ay bindikati xam-xam ak alquran waxambaande ak mag ña ba ci jigéen ñi ak gone ya di leen jox ci alal lu kenn mënuta melal ñi mën a bind ak ñi mënuta bind loolu nag jàpp ndal gu ko yàlla tabaraka wa taala defal la akuk tàggat mu leen di dimbali di leen sarax bu nëbbu di liggéeyal lislaam ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ci aw xeetam naka noonu ñu daan binde ni la yeneen naar daan binde ak ñu ñuul ñi waaye ci ñooñi la gën a feeñ gën a siiw bokk na ci mag ñi barkeelu ci seere ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu xaamidu bnu muhammad ibni muhandabaaba ak doomi baayam yu ndaw baaba ak ahmadu doomi mahmud ak xaamid ñii ñëpp dañoo sosoon ci sëriñ bi te rafet ay wax lool ci moom sunu borom mas na maa defal tawféex jamono yi sëriñ bi di nekk ci yéen mu yónni ma dagana ba ma demee xaamid digg ne maa ngi dagana booba moom daa gane woon alxaaji Bekaay Sekk mu ñëw bég lool ci ñëw gi ma ñëw yendoog man ci néegub saanday di ma laaj xibaar yi sëriñ bi yu matale ak yu matalewul di rey ngir bég ci sëriñ bi ak mbiram ma génneel ko téereb sëriñ bi tudd Masaalikul Jinaan mu sëgg ca siggiwul xoolul lenn ba ngoon mu ne ma sëriñ bi nekk gi mu nekk ci sunu jamono ji tegtal la ci yiwu bari ci moom yëgal ne teqale mbirum sëriñ yi naar yi fii du barabam waaye sunu téere bi tudd alminahul miskiya fil xawaariqul mbakkiya dana dolli lu nu man ci tudd naar yi nekk ay murid ci ñoom insha allahu taala
bokk na ci kilifa yi seere ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu sunu sëriñ tey sëriñu jullit ñi ci Sénégal te sopp sëriñ bi tey mbokkam ci diine ak askan akum réew alxaaji Malick Sy radiyallahu taala anhu wa nafaana bihi amin dégg naa te keneen dégg na ko kudul man daanaka xaw naa toftaloo ci ñëpp mu ne amul kenn ci nun kudul koo xam ne tuub na ci ak ñaawal jubaat ginnaaw ak jeng kudul sëriñ bu mag bi moom daa sosu ci ak rafetal ak njub daa bëgg a wax ne mboolem ñi ñuy junj di leen jàppe ay kilifa amu ci kenn kudul koo xam ne xam na ci boppam ab pakkastal yu mu tuub door a jub ginnaaw ak jengam kudul sëriñ bi moom mbiram ci ak ndawam ak magam ñooyam dëggal na wallaahi telaa biir na sama mbokk Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali al-Yaqubi mi nu xam ci Muhammad Touba nee na ma am na ci yooni siyaaram wu mu romb Tiwaawan siyaare alhaaji Malick Sy ba mu xamee ne ci sëriñ bi laa jëm mu ne ma dama lay yónni ay baat ci moom boo yeggee na nga ma ko nuyul te fàttali ko guddi ga ma ñëwee Dakar fanaan ak moom ci benn néeg amul kenn ku ne ñetteel ku dul yàlla tabaaraka wa taala boo ko fàttalee ba mu dëggal la nga ne ko maa nga ca kóllëre googee ma fasanteeg moom wallaahi xamuma lan moo di kóllëre ga dolliwuma dara itam ci loolu ba ma ñëwee ba fàttali sëriñ bi guddi googee ba mu fàttaliku ko ma wax ko la mu wax sëriñ bi bëgg lool dëggal ma dëggal ko tagg ko lu bari tàmbali di wokk sama nopp ak sama bakkan ngir bëgg bokk na ci kilifa yi séere ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu attekat yi ma jaxate kala soppeb sëriñ bi tey mbokkam ci diine ak askan akum réew xaritub sëriñ Mor la woon radiyallahu taala anhu jamono yi sëriñ bi daan jàng bu ko masaane gis da koy sànni wenn bayit wala ab jumla ngir natt tolluwaayam ci naxu ak bayaan ak daas am xelam léeg-léeg mu damm léeg-léeg du damm ba mujj sëriñ bi raw ko bi sëriñ bi jugee ci melowu njëkk woowu da ko daan wax dangaa doonoon doom léegi nga nekk baay dangaa doonoon ab donga léegi nga doon ab sëriñ ngir dëggal ak am pas-pas ci moom ci biir waxi ka fent am na bayit wu yéeme wu ñuy askan ci moom xëy na muy tàmbalik ak xasida minni li ahmada bamba taariki naasi ilal ilaahi fa amsa sayyidan naasi bokk na ci li ñuy askan ci sëriñ bu mag bi Cheikh Mouhamadul Fouti bàyyi Cheikh Zunnuni ak mbokkam Ibnul Arabi moom ci kilifa yi jóge ci saadu abihi la bokk radiyallahu taala anhum sëriñ bu mag bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu mas na maa wax ne moom mosunoo daje mukk waaye daana ma yónni bayit wi tàmbalikaayub ak xasiida la gudaaneele siin mu cay tagg sëriñ bi ilaa man xabaahu llaahu bil basti wal unsi wa xakkamahu fi aalamal jinni wal insi lii mi ngi jëm ci koo xam ne sunu borom da koo may ak tàllal ak wéttal atteloo ko ci nit ñi ak jinne yi wallahu alam xasiida gu yéeme la teewluwuma ko léegi am na bayit wu ca nekk wu muy wax ak sëriñ bi naa ko fa subbu ala miskinikum fadlatal kësi sotti leen seen miskin bii desiiti kaas bi sëriñ bi saa su masaana gis Zunnuni defar dara def ko ci ab kaas jox ko ne ko jàppal li sa wayjur doon sàkku eskay Zunnuni mi bokk na ci waykat yi rafet lool ay way am na diiwaan bu muy tagg yonent bi képp sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak ak diiwaan bu muy tagg sëriñ si rawante naak sëriñ bu mag bi moo wax lii ci sëriñ bi yaa xillu kam zaara hadha al baaba min malikin wa min wazirin wa min jinnin wa min malaki yow xarit bi bunt bi bari nañu koy siyaare ay buur ak i jaraaf ak i jinne ak i malaaka wallahu alam bayit wi tàmbali xasiida gu gudd la te yéeme moom it daa mel ne baayam ci ñi jóge ci seex saadu abihi la radiyallahu taala anhu Zunnuni mi kees la faatoo ñu denc ko ci armeeri seex ahmadu baro siyaar naa ko falhamdulillahi bokk na ci kilifa yi séere ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu sëriñ Tayba Muhammad Numbe Mar Sill radiyallahu taala anhu sëriñ bi nee na ma sëriñ boobu bu ma masaana gis day wax bayit wi ci man di ko séere ci sama mbir wa kam abin qad ala bimnin zura sharafin kama alat bi rasulillahi adnaanu daa jubloo xam le ne kii ab taar lay doon akuk mat ci ay cosaanam bokk na ci kilifa yi séere ci sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaaralahu sang bu mag alxaaji abdullahi siise mu saalum ku rafetoon pas-pas la ak i wax ci sëriñ bi am na ñu doon wax ci ab jataayam ba tudd sëriñ bi ak werdam wi mu jëlee ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak am ku mel ne day diingat ca ñooñee fa nekk mu gëdd ko ne ko looy wax nii ndax Seex Ahmadu Tijaani yu amul werdu wu mu wax ci ay werdam ne ci yonente bi la ko jële sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa barak mu ne ko aha kay
mu ne ko nekkutoon ku dul boroom xam-xam buy jëfe te ragal yàlla tabaraka wa taala tey topp sunna sunuy njort rafet njort ci moom nu dëggal ko. sëriñ bi ndax melul noonu di boroom xam-xam buy jëfe te ragal yàlla tabaraka wa taala tey topp sunna lu teenu mën koo dëggal rafet njort ci moom ni nu dëggale kee. xamul lenn lu muy tontu xasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'man nasir alhamdulillahi wa kafa. lii moo di li ma samam xel may ak melawi bu ma bayaloon samak laab indi mbooleem li sama xol mokkal ak li may dégg ci samay moroom lu wér ak lu wérul kon danaa indi lu yéeme lool ba jéggi dayo waaye danaa am lu jub ak lu jubul moo tax ma tànn li ma mën a indi ci loo xam ne dana am tiyaaba ndax tiyaaba du am ci lu dul lu jub li ma indi boo ko askaneek li ma indiwul mi ngi mel ne benn ak junni li ma xam boo ko askanee ci li ma xamul mi ngi mel ne ak toq ak géej. maa ngi ñaan yàlla mu bari lu tuuti lii tasaare ko nangu ko te dimbali ko ku am ngëneel la te baax. te julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak ñooñam ak i saxaabaam ñooñee daan màggal ko te màgg. fii ci albuqaatul mubaaraka laa ko tàmbalee fi la mate yàlla na ko yàlla tabaraka wa taala nangu te dimbali ko te yëkkati ko te tasaare ko amin. allahumma axfir lii wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa barik salatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha liseyxi alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. kon meññatum irwa un nadim foofi layam.